أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii mu duppee xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabaarakallahu tey mu war a nekk sunu juróomeelu jataay. sunu jataay bii paase ñi ngi yemoon ak yow ci leeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama fa nga xamee ni dugg na ci xijaab yi, fukki xijaab yi ak ñaar yi sunu boroom am. fukki xijaab yooyu ak ñaar benn bu ci nekk na mu tudd andil na la ko. benn bu ci nekk ñaata at la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, la fa leeram nga def andil na la ko. waaye benn bu ci nekk lam fa doon zikar andil na la ko. mu mel ni fukki xijaab yi ak ñaar yi jeex na. ñu ngi taxawoon ci bii paase wa rifaatun taatu lmawla shafaatuhu fiha tamaamu li za tartibi faxtakimi. kon nag xujub yi jeex na. léegi kon ñu ne ko góor gi nag bi nga xamee ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci xijaab yooyu ba at yu bari yam fa def yépp mu def ko fa. léegi lu ca topp mu ni wa qaatiun abxuran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin walxubbi walruxumi wa qudratin summa ikramin wa macrifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. xam naa dañuy taxaw tey ci ñaari bayti yooyu moom mooy nekk sunu dars insha allah, ndax li ci aju dafa bëri te li ci topp moom it daanaka mat na leçon. moom it ñaari bayti yooyu mat na leçon, waaye li ci topp ñeenti bayti ci topp nga xam ne moo jeexal bunt bi, ñu war a dugg ci buntu ñaareel bi. ñeenti bayti yooyu it mat na leçon. moo tax kon fokk ñu xaaj ko bu ko defee mën a jéem a développer li nga xam ni moom moo aju ci ñaari bayti yooyu. góor gi wax ni wa qaatiun aji dog la. dog mooy jéggi, traversé. waaw moom ba tey mi ngi ci leeru yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. waaw bàyyil sa xel ni yonent bi nekkagul muhammadul basar, waaye muhammadul nuur la. ba mu nekkee leer ga avant muy nekk nit dafa am ci fu ko yàlla jaarale. fi ko yàlla jaarale nag moom la lay wax ba noppi soog la indil muhammadul bashar. kon mi ngi ci muhammadul nuur ba tey. mu ni wa qaatiun aji dog la moom leer ga, maanaam aji jéggi la. abxuran ay géej. gis nga abxur jamcu baxru la. dinañ ko jamcu ci buxuur, di ko jamcu ci bixaar, di ko jamcu ci abxur. wa qaatiun aji dog la abxuran ay géej yaa an yu di fukk. ba mu jeexale xijaab yooyu dafa dugg ci fukki géeji leer. waaw muy géej yoo xam ni maanaam ay mbir la, ay mbir yu màgg la. waaye nag ci majaazu arab mu tuddee ko ay buxuur. waaw ay mbir yu màgg la yu muy bëgg a wax, waaye ci majaazu arab nag mu tuddee ko ay buxuur. kon nag wa qaatiun aji dog la moom sallallahu alayhi wa sallam abxuran ay géej yaa an yu di fukk. bihaa ci géej yooyu, ci sababu xuus googu mu xuus géej yooyu, fukki géej yooyu, sabaqa la jiitoo la rawee aljamia mbooleem mindeef yépp. ci la rawee mbooleem mindeef yépp. waaw nga ne ko ban ak ban la mu ni min nazratin ci baxru nazrati wal xubbi ak baxrul xubbi mooy mahabba, way wee tax mu ni xubbi. war ruxumi ak baxrul rahmati, way wee tax mu ni ruxumi mais rahma la. wa qudratin ak baxrul qudrati. summa ikramin topp baxrul karamati, way wee tax mu ni ikram mais karama la. wa maarifatin topp baxrul maarifa. shafaatin topp baxrul shafaa. wa hudan ak baxrul hidaya, way wee tax mu ni huda mais hidaya la. juudin ak baxrul saxaa'i,
way wee tax mu ni baxrul juudi mais saxaa'u la wa min xikami ak baxrul xikmati mu jeex waaw fukki géej yooyu daal benn ba mooy baxrul nazrati ñaareel ba mooy baxrul rahmati ñetteel ba mooy baxrul mahabbati ñeenteel ba mooy baxrul qudrati juróomeel ba mooy baxrul karamati juróom benneel ba mooy baxrul saxaa'i mooy li mu nam huwal muraadu bil juud moom la nam ci juudu boobu way wee tax mu indi juudi mais saxaa'u la juudu ak saxaa'u ñoo bokk la ñuy firi yëpp tabalee firi juróom ñaareel ba mooy baxrul shafaati juróom ñetteel ba mooy baxrul xikmati juróom ñeenteel ba mooy baxrul maarifati fukkeel ba mooy baxrul hidayati gis nga moo tax mu ni min nazratin ci baxru nazra jéggi na traversé na moom leeru Seydina Muhammad géej gu ñuy wax baxru nazrati moo tax gis nga wa fi baxri nazrati xussa bi nazratin sabaqa biha al awwalina wal axirin ci baxru nazrati googu ci la ko yàlla jagleele nazra benn xool boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala xool na ko xool googu noonu ko yàlla xool nga xam ni bët bi mu koy xoole woowu ko keneen sabaqa biha al awwalina wal axirina ci la jiitoo ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñëpp ci la leen rawee sànni leen karawaas jootu li ñu ko dab bat laaxira wa fi baxril mahabba moo tax mu ni wal xubbi ak baxrul mahabba wa fi baxril mahabba istafaahu rabbuhu ala al anbiyaai wal mursalina ci baxrul mahabba googu nga xam ni moom la leer ji xuus ci la ko yàlla tànne ala al anbiyaai wal mursalina mu nekk ci kaw anbiyaa yi ak mursalina yépp mu féete leen kaw waaw anbiyaa yi ak mursaluna yi anbiyaa yi mooy 124 000 yonent yi anbiyaa yi 124 000 lañu ci biir anbiyaa yi mu tànne ca 314 yónni leen muy ñu tuddee leen al mursaluna ñoom ñëpp Seydina Muhammad moo leen féete kaw ci la ko yàlla tànne ci sababu xuus googu leer ak xuus ci baxrul mahabba ci la ko yàlla tànne mu féete kaw ci anbiyaa yi ak mursaluna yi mursaluna yi nag wuute nañ ci am na ñu wax ni 313 lañu am na ñu wax ni 314 lañu waaye ñu wax ni 313 lañu ñoom boolewuñ ci Seydina Muhammad boo ci boolewul Seydina Muhammad 313 lay doon waaye boo ko ci boole nag mu nekk 314 te li gën a wér moom Seydina Muhammad ci la bokk kenn mënu ko génnee ci mursaluna yi kon ci la bokk ndax moom nabi la mais en même temps mursal la moo tax boroom mursidul muin boroom ibnu ashir sax ba muy jeexal téeram ba daf ni woon abyaatuhu 14 tasil maa 300 adda rusul gis nga nee na moom téeram bii 314 bayt la moo tolloo ko adadul mursalina yi kon gis nga moom ci 314 yi la d'accord kon li gën a wér mooy al mursaluna yi 314 lañu mu ni war ruxumi ak baxru rahmati waaye wee tax mu ni ruxum baxru boobu muy tuddee baxru rahmati yonent bi xuus na ko jàll waaw wa fi baxri rahmati nag saara rahmatan lil aalamina ci baxru rahmati googu mu xuus jàll moo waral mu nekk yërmande ci mboole mbindeef yépp Seydina Muhammad waaw te mu ne innama ana rahmatul muhdaat waaw man daal yërmande laa boo xam ne suñu borom moo ma jël jox ma kado joxe ma kado ci mbindeef yi moo tax mu nekk yërmande ci mboole mbindeef yi suñu borom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ci baxru rahmati googu leeram nga xuus moo waral suñu borom moo waral mu mujj nekk rahmatan lil alamin war ruxumi wa qudratin ak baxrul qudra ba mu paree ci baxru rahmati moom leer ga dugg ne ci géej gi ñuy wax baxrul qudrati ci baxrul qudrati nag iqtadara ala alfadaili nafsaniyati ala wajhi alkamali bi qudrati rabbil alamina waaw ci baxrul qudra mooy firi kattan ci la am kattan ci mbooleem fadail ngëneel yi nga xam ne moom la bakkan war a am yépp mu ngardaa joo ko fexe ba bakkanam am ngëneel yooyu waaye nag ala wajhil kamal ci anam gëm mu gën a mate ci anam mat waaye nag mi ngi ko amee bi qudrati rabbil alamin ci kattanu borom mi ndefi di allahu subhanahu wa taala kon baxrul qudrati googu loolu mooy résultat bi ci loolu la ca jëlee léegi wa fi baxril karamati moo tax xam nga dañu ci wawi wa qudratin summa ikramin ikram mooy baxrul karama ci baxrul karama ixtassa bi karamatin laa yaclamu xaqaiqaha illa axkamu alxaakimin waaw wala bokk wa fi baxri alkaramati uxtussa bi karamatin laa yaclamu xaqaiqaha illa axkamu alxaakimin ci baxrul karama karama mooy firi tedd nga ci la ko yàlla jagleele ay karama yoo xam ni xaqaiq ya dëgg-dëgg réalité karama yooyu
kenn xamu ko kudul ahkamul hakimin te mooy allah subhanahu wa taala ki nga xam ne mooy attekat yi ëllëg loolu nag bu ko yonent bi amee mi ngi ko amee ci sababu leeram nga xam ni moo xuus ci baxrul karamati mu ni wa maarifatin ak baxrul maarifa ba mu paree ci baxrul karama dugg na ci géej gi ni wax baxrul maarifa nag mooy al maarifatu billah wa fi baxril maarifati nag faada min al maarifi wal asraari wal lataifi wal anwaari maa laa yuqaddiru qadrahu illa allahu alladi xalaqahu waaw ci baxrul maarifati ci la maarifatu billahi ballee jëw ci moom ak ay secret ak ay lataif ak ay anwaar ay leer yoo xam ni kenn mënu koo nattale dayow ba na mu toll ku dul yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind loolu waral mu rawoon ñëpp ëppoon xam-xam ñëpp sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko jëlee ci leeram ga xuus ga mu xuus ci baxrul maarifati waaw shafaatin ak baxru shafaa wa fi baxri shafaati axada bilxazzi al awfari xatta garaqa fi baxri shafaatihi saairu almuwaxidina min alcusaati walmutiin baxru shafaa mooy fi di ramm looloo waral leeram nga ba mu xuusee ci baxru googu ñuy wax baxru shafaati am na ca cër bu rëy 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 axada bilxazzi al awfar cër bu rëy ci shafaa moo tax shafaa bi mu sañ keneen sañu ko xatta garaqa fi baxri shafaatihi saairu almuwaxidina min alcusaati walmutiin ba mboolee mooykatu yàlla yi ak ñiy wéetal yàlla ak ñiy topp yàlla ñoom ñëpp lab nañu ci géeju rammuk Seydina Muhammad ñoom ñëpp dañuy dugg ci rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li ko may mooy leeram nga xuus ga mu xuusoon ci baxru shafaa boobu moo tax bu ëllëgee ñëppay dekki anbiya yi ñëppay dekki kenn ku nekk naan nafsi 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 moom mu naan ana laha tey moom shafaa man rek maa ko yeyoo kenn yeyoo ko kudul man waaw ko defee suñu borom ni ko laajal ma jox la rammul ma rammu loola koo ni naa ko rammu rek man yàlla ma rammu ko parce que tey rammu moom ci sa loxo laa ko teg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw shafaatin wa hudan ak baxrul hidaaya woowee tax mu ni huda mais baxrul hidaaya la ci nam wa fi baxril hidaaya saara haadiyan lil haadina wal muhtadin ci baxrul hidaaya googu leer ga xuus ga mu xuus ci baxrul hidaaya moo tax mu mujj nekk haadiyan lil haadina wal muhtadina nekk aji di gindi nit ñi nga xam ne ñoo gindiku ba noppi mu ëlbatiku di leen gindi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sàkku ku leen gindi ñoom ñëpp mu leen di orienté di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim loolu bu ko amee mi ngi ko amee ci leer ga xuus ga mu xuus ci baxrul hidaaya juudin ak baxrul juudi mooy baxru saxaa i la ci nam woowee tax mu utiliser baatu juud mais saxaa u la ndax juudu ak saxaa u ñoom ñaar dañoo def taraduf ñoo du bokk li ñuy firi moo tax mu ni wa fi baxri saxaa'i taxalla bi xilyati ljuudi wassaxaa'i fa kaana min juudihi wujudu saairi almaxluqin waaw ci géeju tabe googu nga xam ne moom la leram xuus ba mu ca jógee ban résultat la ci jële mooy dafa takkaayoo mboolem xeetu takkaay yu tabe yépp moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo ngar daajjoo takkaayoo ko moo waral tabe gi mu tabe fa kaana min wujudihi wujudu saairil maxluqin mbooleem lu ñu bind lu yàlla bind loo fi gis rek mi ngi bàyyi ko ci tabek Seydina Muhammad tabek yonent bi moo tax yàlla amal loola waaye budul woon ak tabek Seydina Muhammad yàlla du amal loolu mooy li wér wa hudan juudin mu des benn muy xikma wa min xikamin ak baxrul xikmati woowee tax mu ne xikami mais baxrul xikmati la dégg nga wa fi baxril xikmati naala xikaman lam yasumma raixataha saairu lxukamaai walxaakimina walmaxkumina ci baxrul xikma googu ci la amee ay xikma ay xam-xamu xikma yoo xam ni waxuma sax am nga waaye xetu xikma boobu rek kenn foonu ko mboolem xukamaa yi xakim yépp amu ci kenn ku foon xetu xikma yooyu nga xam ni moom la yàlla jagleel seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sababu leeram nga ba nga xamee ni xuus na ci fukki géej yooyu ba jàll la mu ca jële ca xikma boo dajale woon mbooleem xukamaa yépp foonuñu xet ga gisuñu sax poussière ba kon nag fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin kooku nag mooy leeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga wax na la fi mu jaar moom la doomam ja alxaaji Mansour ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca yaa iyam ba waxoon na ko
wa qad gaasa fi l anwaari xiinan musabbihan wa jaaba buxuuran ashratan mutadaaniya. gis nga moom fukki xijaab yi ak ñaar yépp daf leen a junj ci benn satr bi, géej yi fukki géej yi mu junj leen ca beneen satr ba ca des ba mu ne wa qad gaasa fi l anwaari xiinan musabbihan mooy fukki xijaab yi ak ñaar. wa jaaba buxuuran ashratan mutadaaniya muy fukki géej yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus. léegi nag wax na la leer gi fi mu jaar yépp, léegi nag mu war a ñëw ci gane addina nag, te mbindeef bu waree gane addina dana am fu mu jaar, foog mu am ay maam, am ay yaay, am ay baay, ba agsi ba ci moom ba ni mu gane addina. insha allahu taala danañ ci dikk bala ñuy jeexal bunt bi soog a dugg ci alfaslu saani insha allah. bu ko defee kon loolu moo nekkoon sunu dars tey, ñu ngi jéggulu ci kàddu yi ngeen baal ñu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.